abonné go cliqué bindu bu xonku biñ bind s'abonné ni so cliqué ba paré gis nga amna cloche bu génn ci côté bi nga cliqué tamit cloche bi so ko cliqué gis nga ñetti cloche moy génn nga cliqué ci kaw fiñ bind toutes les notifications comme ni so ko défé abonné nga ci canal bi activé nga notification yi lool mo ci dess bala nga dem muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw nga cliqué ko woné ni aimé nga vidéo bi té li nak do ci fay dara té dinañu jappalé ci li assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ah mbokk yi ngi leen di bax té di leen siara ak leen baxo di ñu fi ci Senegambia TV wala xamné né at mu jot xam ngeen ko ci waxtu wi ñi ñëw ak yeen ci nafle yi nga xamné manam Serigne Soyou Mbacké moko saytu bopam ñu koy jëlé ci kërëm bu sell bi nga xamné moom moko dund ci loxol bopam di xoratul ayni di téel bu mag bu sell bu nga xamné dañ koy faré fara di jëfé ci walu wéru koor ci lu gëna upp doolé bu ko déwé ñu ñëw ak yeen ci nafle di ci and ak wa actualité tamina de bandi yépp rawatina wa Senegambia TV gi nga xamné tay ñoo dara dara seen plateau nafle gi nga xamné mo ñëk ci guddi wéru koor mune première nuit de mois de Ramadan ci julli fukki raka mu nek juromi selmal raka bu ci nek nga tari fatiha ben yon nga tek ci ina ansalnahu fi laylatil qadr ñaar yon so pare nga tek ci qul ya ayyuhal kafirun mom tamit ñaar yon so pare nga tek ci ikhlas qul huwallahu ahad mom tamit ñaar yon serigne bi neena ku ko def insha allah des nako aramal ci sawara te bu ñaané ajum yalla dina ko ko fajal janam dana gaawé kon mbokk yi lool mo nek premier goudi gi mu nek lu am solo lo xamné sa su ngeen ñëdé top fi ci Senegambia TV da lañ leen ci ñëwal ci sax sur ak ci waxtu wone kon képp ko xamné maam bëgg ci ay léral ak lu ayu ci walu love li ak yeneen yi ci ayu bu la nexé mën nga jël suñu numéro mo ngi non di affiché ci écran bi ci souf ñi ci and ak wa Senegambia TV gep ak wa actualité terminal de Banyul di leen jox dig dajé wër wi ñu sentu yalla exé jamm tan dugg ci bismillahir rahmanir rahim gën ci alhamdulillahi rabbil alamin tibarak alquran jërë ngeen def.